muy combat bi war a dox tey ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine te duñ la ci bàyyi nga doxe ci benn analyse nooy analyser combat bi ak booy joxe favori koo koy jox ak looy pronostiquer ci combat bi. waaw Balla champion la bu fekkente ne bëree moom moo am avantage pour bëree parce que donc yaakaar naa ne képp ku nekk ci làmb actuellement rek moom tax na nga bëgg ko quoi parce que lim def ci carrière am quoi moo dajale daan ñoo xam ne kenn mënu leen a dajale daan donc boo Tapha Tine nag moom mooy favori parce que gis nañ saison bi performance bi mu def adversaire yi mu boole yëpp daan leen donc yaakaar naa ne bu ñu eggee ci bëree Balla actuellement ak ni ñu ko gisee am na forme am na rapidité am na vivacité mën na gagner Tapha Tine ci bëree mais bu ñu defee combat rapproché comme xeex peut-être Tapha Tine tamit mën na ko toucher quoi parce que Tapha Tine ni muy xeexee du arranger Balla Gaye donc comme seen pied gauche ak gauche dañuy jàkkaarloo gëm naa ne daal bu Tapha Tine juumee ci xeex Balla daan ko ci bëre quoi bu Balla tamit juumee ci xeex Tapha daan ko ci xeex waaw. donc su fekkee ci bëre la Balla moo ëpp avantage bu ñu xeexee Tapha Tine moo ëpp avantage. moo ëpp avantage waaw parce que Balla loxo góosam bu jàppee rek dafa am ay ndoxtu bëre waaw te Tapha Tine poids loolu la mais Balla mën na ko manipuler quoi mën na ko manipuler mais Tapha Tine moom je pense li muy gën a am te dina ci concentré wu mooy que ne Balla bañ a egg fu sori quoi donc bay jàpp ngembam wala yooyu noonu en tant que defu ko moom du ko manipuler parce que Balla il faut que mu jàpp sa ngemb pour mën a bëre. contre moo Gris Bordeaux bi ko Gris Bordeaux xañee loolu après xeex la mujjee donc kon mook Tapha Tine bu ko Tapha Tine xañee loolu bu mujjee ci xeex rek Tapha Tine mën na am avantage waaw pour gagner ko. pronostic wala que le meilleur gagne. waaw que le meilleur gagne que le meilleur gagne waaw. ok que le meilleur gagne donc kon loolu la Boy Djiné wax ci combat Tapha. Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez pour le divertissement. Bienvenue dans les fréquences de SN5 TV, la télé autrement.